على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا رك أقفوه الحديث الثاني والأربعون عن أنس رضي الله عنه قال سمعت دقنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك نكيو ما دعوتني لفيك يانغ مي ñaan barajawtani te nga may yaakar غفرت ما جيغل لك ñal حلاما and ak lepp lo xamne kana amna min ko tukke ci yow wala ubali tuduma faale ya ibn adam law balaghat don te joton na dunubu ko say bakar xanaa samaay njo baxtanal asamaan si tu mastaghfartani topp nga sàkku ci man jéggal xafartu ma jéggal la kañ yàlla yabna aadam innaka naka yow law ataytani doon te dikki woon nga ma bi quraabil ardi ci lu tolloog suuf si xataayaa ci ay ñaawteef tumma laqitani topp nga taseeg man laa tusiku doo bokkaale bi ak man shay'an dara la ataytu ko kon ma dikke la bi quraabiha ci lu tolloog suuf si maghfiratan ci njéggal رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح حديث بي مujj muy ñeen fukkeel ak ñaareel Anas moo ne moo dégg yonente bi mu ne saa borom day wax ne yow doomi aadama li fekk yaa ngi may gëm di am ci man yaakaar bul naagu sama njéggal lu sa bàkkaar bari bari rek ma jéggal lu ko duma ca seet dara su say bàkkaar réew lool bu mel ne daa yéeg ba àgg ci fu gën a sore ci asamaan it boo sàkkoo ci man ma jéggal la rek ndegam yaa ngi may wéetal boolewoo ma kenn boo sàkkoo ci man ma jéggal la rek ma jéggal la bu andi woon bakkaar yu baree ne fekk suuf yi waaye wéetal nga ma boolewoo ma kenn rek ma sottil la ci xeeti jéggal lu toll ne fekk suuf yi mooy daal li fekk gëm nga ma wéetal ma te nagoo sama njéggal yaa ngi may jéggalu rek bëgg ma jéggal la lu sa bakkaar rëy rëy ma jéggal la ko addis bi jubluwuta xiirtal kenn ci ñeme yàlla ba di ko moy waaye day bañ kenn naagu wane ne jaam bi lu mu bari bari ay bakkaar bu mu naagu nay dellu ci boromam di sàkku jéggalu boromam te yaakaar ne yàlla moom jéggal ko rek lay def hadis ba ne ma asarra man istaghfar koo xam ne yaa ngi tuub rek sore nga ak nuur ci bakkaar doonte sax bakkaar ba da nga ko def ci bis bi téeméeri yoon it waaye saa yoo ko defee rëcc ko tuub ko rek say booy rafet njort te bañ a naagu yàlla mën na laa baaxe nga mujj sori luy bakkaar te sax ci ak njub foofu la téere bi yam muy al arbauna an nawawiyatu anam ñen fukki hadis mbaa nga ñen fukki ñaari hadis yi Yahya ibn Sharaf an nawawiyu dajale woon dañ ko yeesalaat nag ku ko yittewoo rek biñ ko yëgee fexe ba mu jot ci yeesal bi te ku ko déglu lu mu ca jariñu lu mu néew néew mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof jégalug yàlla ak yërmandeem ak mujj rafet ak aqli ci lépp lu yàlla jaarale ci sëriñ bi ci yiwi adduna ak alaxira te yàlla boole ko kook mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih